waaw asalaamaaleykum beneen yoon mbokk Sabax mbokk RIP mbokk Sénégal ñu leen di nuyu ñëpp di leen xamal situation bi nga xam ne moo nekk ci commune bu Médina Sabax bi nga xam ne le maire Ousmane Gueye tey moo ko jiite bokk nag ci Benno Bokk Yaakaar moo tax rek incha allah dinañ leen ñëwal tuuti ci biir tey cellule communication bu sàmm sa moomeel ñoo dajee fii man ngi sombee mu jiite ko nekk fi ak Samba Diarra ak Ndiogou Cissé ak suñu coordinateur ginnaaw bu fi Cheikh Sari bu nekk di Amath Sall dëkk fële si Pakal fan yi nag ñu gis fii yéebaane yu doy waar ay tuuma yu doy waar jógee si lu ñuy wax ñaar fukki conseil ak juróom-ñeent yëkkati ko teg ko si ndoddu le maire Ousmane Gueye mu yéem ñu lool nag parce que buñ ne ñaar fukk ak juróom-ñeent si juróom fukk ak ñaar kon lu ëpp xaaj bi ñoo dëdd tey le maire Ousmane Gueye waaye dëdd wuñ ko rek yem ci ñoom ñi nga xam ne ñooy fekkee ñoo yëkkati tuuma yi doy waar si ni muy doxalee foncier bi maanaam suuf su commune bu Médina Sabax mu jaaxal ni lool nag depuis boobu léegi ñu gis maire ne tekk-tekkaaral te ñu xam ne suuf moom mënoo ko joxe te autorité administrative bi di sous-préfet aussi signé wu ko ñun ñëpp ñu toog tey dégguñ benn tontu boo xam ne jëm na si tuuma yooyu 29 conseils yi joxe mu nekk loo xam ne nag ñun waa sàmm sa moomeel amuñ habitude di wax lu ñu xamul ñu nàmpee ko suñu leader Cheikh Sadibou wax ne daan na fi duut baaraam si ay jalgati yu daan am si lu ko leer nañ ay xaalis bu ñu voté di ko jox maire pour mu dimbalee di ko néew di doole yi waaye mu koy doxalee noo xam ne du noonu waaye moom foncier foo ko waxaan mu ne man du ma wax lu ma xamul comme que nekkuma conseil si équipe municipale bi dinaa ci màndu waaye goxu Sabax bis bu ñu ma dénkee gox bi dinaa def lu ñuy wax audit foncier juble ko si suuf si pour que lépp lu nga xam ne nii luñ xeñoon nit la mu mën si jot kon loolu benn bor boo xam ne la ñun ñoo ko ameel askan bu commune bu Médina Sabax te loolu ñu ngi ko bind si suñ projet Dëggal Yaakaar waaye nag li ñuy métti si mbir mii mooy ne 29 conseils yi ñoom dañoo nekkoon si biir ànd ak maire loo wax maire ñu ne du dëgg maire PCA la am na xaalis lii moo koy defal boppam tey ñu dégg ñoom ñu génn ay tuuma yu garaaw ne suuf si ñuy jaay nii moom lay joxe si gàmm yi moom lay joxe fu ne xaalis bu salte la xaalis bu aram la ñu dégloo ko si kàddu Omar Gueye Séné di conseil ak Mamadou Lamine Touré muy loo xam ne nii ak ñoom Ada Cissé jaaxal nañu tey kon lan la maire di xaar si tontu si loolu ñun nag mouvement sàmm sa moomeel moomee fi askan bi du lu ñuy seetaan ñu koy caxit-caxitee parce que ñoom ñooy dañ leen dénk rek lu ñu la dénk nag da nga ko war a saytu nu mu rafetee kon incha allah ñu ngi wax le maire si fan yi néew bu si indiw ay leeral ñun mouvement sàmm sa moomeel duñ bàyyi affaire bu mu sedd dinañ ko yóbbu fu mbaxana doonee benn di waxaat 29 conseillers bu fekkee ñoom xamul li leen war ñun ñu waxal leen li leen war parce que nit mënta laaj loo xam ne moo ngi si loxoom parce que ñoom si seen tuuma yi ñu teg si maire dégg naa ñu ne bu delloo suuf yooyu seen waram wala suufi forage yi mu dagg bu ko delloo ñun dinañ ko fexe ba yóbbu ko fu mbaxana doone benn wala ñu ngi ñaan le président de la république ou le ministre des collectivités territoriales mu indi délégation spéciale may laaj askanu Sabax nan nga mën a laajee loo xam ne moo ngi sa loxo 29 conseils ñoom dépassé nañ déjà kuréel bi ëpp nañ ëpp nañ si 52 ëpp na xaaj kon ñoom ñooñu tey kenn ku ne boo jëloon sa lettre de démission dem teg ko si table sous-préfet mooy ne li ngay laaj kenn du la ko may yow yaa koy may sa bopp kon man ma leen di laaj ñoom lan la ñuy xaar si rendre seen démission bu fekkee dañoo bëgg maire bi ak ni muy doxalee comme ko rafetal ñu dem rendre seen démission pour que ñu tegal ñu délégation spéciale au moins parce que kat maire bi xamul fu mu jëm te mu ngi salfaañe alalu askan donc loolu daal loo na ne tey dinañ ci waxtaan ak goxu Sabax di leen wax ne nag nous exigeons vraiment une réponse aux accusations portées sur le dos du maire Ousmane Gueye ñu ngi koy xaar si nu mu gën a gaawee dans les jours à venir parce que lii kat mënuñ nekk loo xam ne ñoom maa ngi dégg sax ñu si wax ne ñu ngi dugal kilifa diine yi ñuy waxtaan pour ñoom ñu jubóowaat continuer liñ fi nekkee woon comme si commune bi moom ñoom seen moomeel yi bu leen seen waajur joxeel donc ñoom dañoo juum buñ jaawale seen poos ak poosu askan bi lii moomeel askan bi la suuf si
domaine national kenn war ko dagg di ko defee nu la neex àll bi yëpp dagg nañ ko bàyyi fi tey benn aire de jeu xale yi tey buñ bëggoon fuñ fooyee problème suñ bëggoon tey fuñ tabax jumaa si commune bu mel ni sax c'est un problème ku bëgg foo tabax marché c'est un problème suuf si yëpp dagg nañ ko jaay ñun du suñu waxi conseil yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir xam la di wax parce que ñun noonu leen ne duñ accuser kenn duñ manière gratuite waaye nag li nga xam ne tey déggee nañ ko si biir ñi nga xam ne semaine bokk ñu ngi si laaj ay leeral di ko laaj le maire di ko laaj le sous-préfet di ko laaj ñëpp pour ñu indi ñu si leeral parce que kat lii moomeel ñëpp la te ñun dañuy sàmm suñu moomeel loolu moo tax a jóg le mouvement sàmm sa moomeel di leen gërëm di leen sant par la voix du porte-parole Youssoupha Mbaye di àddoo fii si commune bu Médina Sabakh am loolu lu ñu métti nag dañ ñu bett monsieur le journaliste waaye konoon dañu fekk ñu takk ay brassard yu xonq parce que fan yi yëpp kat ñun liñ dégg fii mosuñ ko dégg si Sénégal mosuñ ko dégg xaaju conseil yu geesoo wan ginnaaw maire si doxalin bu ñaaw di dagg ba dagg fi nga xam ne dañ ko dagg doon ay forage ñu koy nit ñi di si naan mala yi di si naan kon te mbànd moom ñu ne dañuy dem ba dafay jeex ñu war ko toxal te yooyu yëpp bu poste kër ñu ne dagg nañ ko bu Médina Sabakh ñu ne dagg nañ ko depuis bu kenn xam te incha allah askanu Médina Sabakh nu leen ko Cheikh Sadou bu waxee dara du si dëj promettre na leen une audit foncière boo xam ne si commune bu Médina Sabakh incha allah suuf bu ne dinañ ko delloo boromam te képp ku ci war a am ndaw yi nga xam ne ñu ngi si kër yi xat ñu war leen ko jox bàyyi leen fi dem di ko jox ñoo xam ne ay borom doole leen ay gan si gox suuf yëpp presque ay borom doole yi ñoo ko jënd di ko jaayaat nii du doole yi du seet donc loolu métti na te loolu moo xew fii si commune bu Médina Sabakh ñu si lancé appel nag le ministre des collectivités territoriales di Omar Gueye di si lancé appel aussi le président de la République son excellence maître Macky Sall parce que lii kat ñun bu yàggee dañuy foog ne kumba amul ndey kumba amul ndey wax ju métti jii buñ ko tegee si ndoddum njiit wax dëgg yàlla ministre bi ak président war na ci wax waaye ñun bu yàggee dañuy foog ne ku ànd ak président rek dafay mel ni dafa war a def lu ko neex ku àndul ak moom di kumba am ndey kumba amul ndey te vraiment ñun gisuñ loolu si le président de la république parce que aussi ku wax dëgg wax fen parce que la commune de Médina Sabakh gis neen seen bopp bu baax si aayam bi waaye nag ki mu fi teg nii jiital ko yàlla teg ko si suñ kanam askan bi jiital ko parce que daf ñu nax vraiment tey mu ngi yàq liggéeyam kontaan nañ si moom si ni muy doxalee te ñu ngi lay ñaan nag nga indi justice wax dëgg yàlla mu leeral lii delloo suuf si seen borom te ñu xam ne ñi nga xam ne téye nañ suuf si tey amuñ ay suuf parce que bu audit foncier bi ñëwee loolu yëpp dina leer di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. comme la ko sama naataango yi waxee suuf boo gisee man bëgguma ci woon wax sax mais comme ñun ñëpp ñoo bokk commune bi bokk maire bi li nga wax mooy dëgg daf ñu nax parce que nag maire Ousmane Gueye ba mooy ñëw 2012 fii keneen kum doonoon nga bokk APR même boo doon Ousmane Gueye da ngay gañe gox bi parce que ñun booba dañoo xiif maire boo xam ni day ànd ak pouvoir ndax dañ fi dund ay at yoo xamante ni suñ président communal bi fi nekkoon opposition la nekkoon ñu woon ñu yu bari nañu boo gisee amuñ ko parce que président communal bi ñu am dafa opposition la àndul ak Abdoulaye Wade boobu PDS moo fi nekk Abdoulaye Wade gouverné na fi 12 ans ñun amuñ ci moom dara suuf nag boo gisee man bëgguma ci woon wax parce que dañu def loo xamante ni ci conseil yi bi ñuy nommé conseil yi man mooma ñitti juróomi dëkk yoo xamante ni ci penku bi contre zone ñu jox ñu benn jigéen conseil boo xamante ni xamut fu mooy teg tànkam parce que gis nga affaire bi boo gisee yëpp di am parce que ñi ñuy fal la ñi ñuy fal boo falee koo xam ne xamul dara comme ni ko Malaw doo waxee député Macky Sall la man loolu ku doon gor sax loolu waroo di ko wax maa ngi dugg sax fi ma war a dugg parce que nag nit
nit da nga war a xam ne nit ñi say nawle lañ parce que bépp député buñ fi fal ay nit ñoo la fal ñooñu ñoo tax ngay fayeku ñooñu ñoo tax nga am oto ñooñu ñoo tax climatiseur yi wër la ñooñu ñoo tax ñi lay jox carburant ñooñu ñoo tax ñi lay jox téléphone mais xool ko tey amul ci kenn koo xamante ni biñ la falee ba tey ñëw nga fii wax nit ñi ne njaarama mosta am noonu la demee nag ci commune bi tamit parce que fal jigéen joo xamante ni xamul dara wala même bu dee góor sax xamul dara pour man di ko manipuler loolu moo tax ñun joxuñu benn conseil bu dul benn bu jigéen koo xamante ni xamatu muy teg tànkam mu koy wax ci ñun la bokk nag mais nag ñun gënalul ñu xam nu ko gaa yi dugalee waaye c'est du lu ñu gënal man suñ ma tànnoon conseil wala ñu tànn njóogu mii wala ñu tànn amat dana am loo xamante ni danaa ko mën a défendre bu baax a baax a baax parce que nag du ma bokk ci conseil municipal maire di caxat-caxati suuf si may noppi ba heure bii ma koy dénoncer du ma ko nangu parce que il faut ñu xam ne nit ñi leen di fal ñoom ñooy doole ji pas maire moom mooy doole ji maire dañ ko fal askan wi ñoo ko fal ngel la na góorgóorlu ci soxla askan wi na góorgóorlu ci li askan wi bëgg na góorgóorlu sàmmal askan wi liñ moom mais di ko jël di ko jaay ñu ko ci tudd conseil yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk conseil municipal yi 29 yépp man seetaan naa affaire bi Amath Touré wax na man li ma jot seetaan sax sene moom sax gisuma ko mais Amath Touré gis naa mu wax gis naa Ada Cissé wax gis naa beneen gaañ boo xamante ni Kër Ngatan la dëkk moom it mu wax man loolu laa ci jot a seetaan sax waaye moom waxut sax ci affaire suuf moom am na lu mu ci junj nii ay carrière ak yii nii rek waaye du li nga xamante ni moo tax a jóg ñii Ada nee na suuf bi nga xamante ni moo nekk forage ak bi nga nekk forage Medina Sabakh ak forage poste Kër Ayib yooyu yëpp dañ ko jaay wax na dëgg parce que ñun li tax man ne ma bëgg a dëggal loolu ñun biñ nekkee Asifor man nekkoon naa Asifor délégué en même temps ma bokk bureau biñ nekkee foofu ñun dañoo jël mbaalo fay ko xaalis mu dem wan ñu fi nga xamante ni foofu la suufu forage bi yem mais ci biir loolu am na ñoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rongo saatu sax pour dugg ci mais dañ ko bañ ñun nuñ ko bañee maire bi mu ñëwee waaye bi Félix oo ñëwee rek la gars yi profité parce que ñoom defuñ loolu ñoom dañoo ñëw rek ñu jox leen affaire bi rek ñuy fayee ko di dem mais seen yoon nekku ci loolu dinaa ko ci ñambaas il faut nag ñoom ñu xam ne fi forage bi ne di wëggandu ñuy root ñoom ñuy fayee foofu ñoom dañ ko war a sàmm comme ñun nuñ ko doon sàmmee ñoom dañ ko war a sàmm comme ñun nuñ ko doon sàmmi ñun de biñ koy yore kenn daggut fa meetar parce que dañ ko bañoon kon ñoom tamit buñ ñëwee ñu jox leen ko bu fekkee jox nit ñi ndox ba mu doy moo leen tax a jóg dañ ko war a sàmm mais buñ seetaan ñu koy dagg loolu moom 5 villages ñu jox ñu benn conseil bu jigéen loolu métti na ma ba ci kanam yàlla loolu yàgg naa koy wax boo gisee du ma day wax ci suuf parce que duuma conseil mais ci kaw waxi conseil 29 conseils yi ñi nga xamante ni wax nañ ni maire mu ngi caxat-caxatee suuf si ñun danañ sukkandiku foofu ne nañu sàmmal suñu suuf parce que loolu nañu sàmmal suñu moomeef ndax loolu moo taxoon ñu dénk ko nit ki bu amee yaakaar dénk la yaakaar jooju fexeel mu mat mais yaakaar jooju dafa mel ni dafay bëgg a nax saay wala nax saay na sax parce que loo wax ñu ne Ousmane Gueye defu nangam Ada dem na sax ba ne 29 conseils su fekkente ne nii delloowul suuf yi dootul liggéey parce que dañ koy bloqué ndax majorité bi ñoom ñoo yore majorité bi léegi wax na loolu kon maire na góorgóorlu mu delloo si xelam wax nit ñi la vérité suuf bi bu dee da koo jaay mu delloo ko bu fekkee jaayut mu indi leeral yoo xamante ne dana dalal xel nit ñi parce que nag mënuñ laaj tuumaal na dangaa jaay ay suuf boobu ba léegi waxoo ci benn baat ñun daal ñu ngi lancé appel pour mu tontu ci ñu xam fu dëgg bi féetoo. macha allah waaw loolu daal vraiment bu ñu ko amoon loolu moo ñu gënal waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant
wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu sama naataal ngi ñu toog nii ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvement sàmm sa moomeel bëggoon nag monsieur le maire ñeent fukki fanweeri conseil juróom-ñeent yi nga xam ne ñaar fukki juróom-ñeent yi nga xam ne ñoo ko ñoo ko tuumaal àndoon ak moom tuumaal ko ci affaire suuf bi mu ngi leeralal ñu ci ndax dëgg la ñun comme ñun ci ñu bokk ci village waaye yi nga xam ne ñu ngi bokk ci commune Médina Sabakh te ñun ñu bëggoon wax dëgg yàlla li ñu bëggoon ci moom sax amuñu ko ndax ñun dañoo bëgg muy ñëw dañu la tuseel si ñuy dëkk yi nga xam ne demandé nañ ko ay yoon même chef du village sax yu bëri wax nañ ne ñu ngi demande pour ñu ñëw la tuseel ñu suñuy dëkk mais mënuñu ko am kon suñu déggee ba nga xamante ne nii ñaar fukki conseil ak juróom-ñeent yi ñoom war nañu ko gannaaw wane ne dafa jalgati suuf te tontuwut ci te booba léegi mu bëgg a dire kon laaj nañ comme sañ nañu ñëw taxaw pour mu tontu ci leeral ndax dañu daan gis tuuma lu bëri daan jógee ci yeneen boo ñëwee buñ ko tuumaalee balaa ba am semaine mu taxaw tontu ci kon lii nag bu ci tontu dafay mel ni bon li gars yi wax dëgg la te ñun mënuñu ñun danañ ko dëggal ndax gis nañ li muy def te maire ñun ci ñu ko gën a sonn pour fal ko ci lañ bokk kon suñu gisee mu dugg ci def yi ñu mel te ñu tuumaal ko ci kon war nañu bëgg mu ñëw leeralal ci su fekkee nag comme ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom ne dañ koy yóbbu ci yoon su leeralul loolu rawatina ñun ñi nga xam ne ñu bokk mouvement Sàmm Sa Moomeel ñun duñ ko may sax une deux pour loolu noonu nga ci gën a tontu ci na mu gën a gaawee mu leeral ñu ndax li mu moomut askan bee ko moom soxla nañ mu leeral ñu ko ci lu mu mën a dem nag ndax boo demee ci village waaye am na ci ASC yoo xam ne fu ñu fubalee sax amuñu ko surtout zone bu mel ni Pakal zone bu mel ni Pakal la sa ëmb juróom-ñaari ASC wala 8 ASC léegi Ndiba Njaayeen Kër Kaati dëkk yu bëri amuñu fu ñu fubalee amuñu terrain Pakal boo demee tey terrain sa fi nag bi jaar saawa yi fa lañ def seen terrain di fubal bu nag yi ñëwee dañuy taxaw bàyyi leen ñu jàll nga ne dangay fubal nawetaan loolu daal ñun mënuñu ko nangu kon ñu gis ne maire dafa mel ni dafa am loo xam ne dafa ko tënk ci loolu am na daal loo xam ne gàllankoor na ko bëggu ñëw na jaar sax tur mais dañu gis ne comme Amath Touré moom wax tey ni maire lii la def lu mu laalal ko ci dañu gis ne ndege ni daaw dafa ko miimaloon ci jamono boo xamante ne ni booba askanu alalu askan bi la maire jëlaloon di ko caxate te ñoom ci yaakaar naa tuumaaloon nañ leen ci ne ñoom lañ ko mu naan ko ñu doon ko faxasal ne loolu amul kon tey su toogee wax lii ñoom mu leen bëgg nañ mu ñu tontaante ñoom comme ñoom ñooy jaxasoo ante dem ba heure bi dem nañ ba heure bi ñu ne loolu ñoom yéex nañ koo def ñun de gaawoon nañoo gis loolu ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak maire APR bokk ak moom Benno Bokk Yaakaar ba faloon ko ci bañ ñam woon ni ci conseiller yi comme ni ko suma naataango Samba Jara waxee ñun 5 villages Jagle Bumbune Mbap Pakal boo koy xool tey ne Pakal Sanki Ndakaar Pakal tey booy xool 4 villages yi ëpp ci 58 villages yi Pakal ci la bokk benn conseiller jigéen lañ fa def man lañ jiitaloon teg fa conseiller teg ci jigéen ñi léegi ñu dindi Samba Jara dindi Mamar Mbuub ñu nga xamante ni ay xel yu takk lañ woon nga xamante ni ñoo xeex tey ba monsieur le maire jot ci commune bi ñooñu ànd ak ñoom ñu seppi leen ci àll ba tabbal ñu benn jigéen boo xam ne xamul fu muy jaar dañ koy manipuler ci na ko neexee ñun ñu ko daan pousser sax pour muy kaas dañuy dem ba mu yàgg conseil bi ñu dindi ko nangootuñ ko jox dara bu ñu amee réunion conseil sax maire conseil bi joxatuñ ko benn lettre boo xam ne dina yëg soo waxee mën a yëgu kon nag ngir yàlla maire ñu ngi koy ñaan li ko gars yi tuumaal nañu ci alalu askan bi mu tontu ci te sàmmal ñu suñu alal ñun daal loolu lañ amoon ci lu ñuy wax ci na mu gën a gaaw nag su ko defut comme li ko gars yi wax noonu nekk dañ ko yóbbu ci yoon ñun ñoo ko ci jëkk attaque waaw Sàmm Sa Moomeel ñu mayuñ ko dara lañ ko may waaw ñu ngi taxaw ci tànkam asalaamaaleykum wa rahmatullah